Assalamualaikum Internetu Sen Media TV ñoo ngi leen di jaajeufal té di leen wax gën way di abonné ci chaîne bi vidéo yi bu leen koy fatte tamit dé kay koy aimer bu baakha baakha baax Dan kwa itanbelek Idrisa Ganyergey bi yon khametensi demon nan, ti minister de la sante, seti ministri bi yon khametensi mom len denke, wal luek gwe yarambi, mweneke dr. Ibrahim Asi, momnenk Idrisa Ganyergey, lukofo yon bon, mwoy asyasyon wale fondasyon bom yon khametensi mom leyor, mwoy fo hop temouti idinbali, ni yon khametensi yon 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 khalay, Idrisa Ganyergey nek dafa demon, pou te galok ay proje yon khametensi dafe jom ti, wal luek yon, Idrisa Ganyergey na kham gen ni. mingi def ay mbidyo kame ten si yo, ama ama am solala, jare koti fondasyon bo, mge kame ten si mo yu fo ho, paske Idri Sagan negay, mwok fondasyon bo, loutol lo 4627 khali, Nyong len di jel an charge, nyon nek nek ay khalay yo khametensi chay revyu wote la nyon sokeko, wala loutolok 11 peyi diferan, faw la khalay yu jogi. Idrisa gand gey kre gisgen, espas bom yon khametensi den kwa tabak, pur khalay yon khametensi nou amay jangoro, rawatina yon khametensi amnen vey yas. Amnen wistamit ay khalay yo kham, nyon amnen yenen fey bar, nyon Idrisa gand gey den len di jel an charge, moun nek nek gay lo khametensi lo amsolala. Te Idris Sagan ngey gana ou lolou, amna yi vilajyo kame ten si, dan len elektrifye, mwen man am dan fadev kouran, defa yi mbidyo kame ten si yam sol, mwen si yon dal Idris se. Mwen gayen de Senegal, yon kame ten si, yon men li la nye def, mwen yon sa job, e, Nikola Jackson gis nan koti wet gi, nyenenek, nyenenek, nyenen, bo li men ngey joum, wala, yon len di nyanel, yon nyep yal le djap le len, li yon men ren ben, bo dewenen yon men koufouk, kou paske yon, bon te amon. Nyou bade nyou menle nyom, lege gayi re ou midem. Pasko kouti nek djap ti ben nou kote, daf anek klo a khametensi lansolala. Donk gayi bravo a Idris Agane gayi ti jesu yo yon khametensi, daf koyedev. Gayi negi yon khametensi mwen lamin kamada, mwen mwen ek milaten re Senegale bi yon khametensi magaf ofte FCMetsi. Mwen mwen lamin, bade na ay kleb yon khametensi begnen ko. Bade na lol lan, wala bade na lol, mwen ek ay kleb. Alma, nek ay klop Angle, ay klop Frans, ay klop Turk gaya. Fim tol ni, nyou bare, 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 dano jelsen ge tek koche lamin kamere bi, hameten si klop mdimetsi, wat nye tel lik de be. Fim tol ni, na gaya lamin kamere dal, ay klop nyon ko sikmou, ti klop yoy mennen tye lim. Galatasaray bi, ham wohon nan len ko, bundes liga ba, ay mayans bagenen kofa, fofcha prime lik be. Everton bi yon ham fal Idris Agande gaye neke uh, fulam. Fofte lik anbe ou stamide amna yi klebyo hameten si. Begnen yo, gaye de gyan hameten si mwoy lamin kamara. Militenren Bledlien biye hameten si moun Douglas Lewis biye hamme miye fòf te Aston Villa. Fim tol ni gaye waj Juventus agwa Aston Villa. Bele gi nyongi ki wakhtan bi. Wala nyongi ki wakhtan bi. Nyom nyar di yagadara, nyar di klebi dal. Dono wabeg akor bi da di fete bor. Moun nyal na gaye Douglas Lewis biye hameten si. Moun te Aston Villa lò wori jogye. Da di dem fòf te Juventus. Nenen zan antrener bou besmanek fòf te vieyi dambo. Moun yi chagomota. Moun ti bopom. Da fa apresye lol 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 Douglas Lewis. Moun da fa yakam ti transfer be dadi an tou. Ti nononak amnen nyadi joryo yon kame ten si nyom warnan nou jogye te Juventus dadi degme lyon Aston Villa ti nyon yon bok nati. Mekeni bi yon kame ten si moun damou Amerik le. Jout Bilingam bi yon kame ten si moun Military International Angle la. Moun ak mouy khale bi yon kame ten si dal. Moun up li mou pasipe. Tyei kompetisyon majir ak ekip nasyonal moun Jout Bilingam hamgen di 21 ala am. Deja juwe nou Ourobu 2024.

moy bu wala nga duguel ma bu bo xamenta ni si na nga mokay jox cadeau d'anniversaire mom nak a duguel neena demb bi mu dugale bu wi entraîneur mom moko mom parce que daf ko koy jox cadeau d'anniversaire comme nim ko ko won avant match bi don tambali o rob bo bo nak gay yi gannaaw bonne jouer première journée mu ñal phase de groupe bi ba paré ñi xamenta ni ñoo upp liñu ñi lañu jéré mu donte ñi nga xam ñooy bel ji ñoo ngi koy critiqué moom Jérémy Dokou moo dribble nga xamante ne si def na ko def na moom si dribble bu di Kodi Gakpo moo Jamal Moussela ñoo tolloo ku ci nekk cinq dribble la def. moom nag joueur bel bi nga xamante ne si mooy Jérémy Dokou ko équipe bi nga xamante ne si moom moo di Amadou Onana voilà moom compatriote am bi nee na Dokou daal bu ko kenn wax dara bu ko kenn blâmé bu ko kenn critiqué nee ñun

Danil Olmo byen hame ten si jor espanyol la nek fapte Erbel Lebrek, ham gen ni nye diwa Barca. Danil ko bege, Danil Olmo bo menek nene nou, deko byen hame mwene direkter tja Barca, mwem def ko bege lol lol, bosan yon Barca def ko isinye. Menek gaye fim ton ni, nyom Barca a kesen ne woun ti dosye bou Danil Olmo, paske nye hame ten si nyoy Liverpool, nyon met nyaga tse... Dosye ba, gayi Liverpool nyo me danou bege sinye uh, Danny Olmo byan hame ten si Barsa, dan kou bege Barsa nan gayi sen postou Ek sentre goch bobu Nyet tijor lan ki chambar sen bir Danny Olmo le Louis Diard byan hame maga che Liverpool Ako sitamit kyan hame mwen Niko Williams Niko Williams bobu nan gayi, kompatiwetan byan hame ten si mwen Lamin Yamal Daf kwa idapal tank Lamin Yamal nan gena Boudon moun dey sinye ben njur pou Basa, nene Niko Williams la idor. Nene dey sinye Niko Williams, nene lolo, amoul sak demol tenyou. Tenak moun nene gemneni dal, moun Niko Williams dinan dadef ofte Basa, moun nene dal moun lolo def kou gem. Nibis mingi nyou, moun ke uh, Niko Williams, nyon dinan bok vestiyar bi, fafwotef se Basa, loun mingi nou nge gayi moun lamin yamal, moun rousal kadu yoyou. Moun ak lamin yaman genjur espanyol bi mouni, moun dal bousan yon avenir m, karyer m ti foutbol lup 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 te Barca lo kaye defe. Nene moun defo baga don, lejan de te FC Barcelona. Mouni nek wak tan nak antreneur bou bes bi fane, moun ansi flik, avan nyom sen matikon tou Kroasi. Nene ansi flik souwete ko bon chans ti mati bi. Nene ansi flik, kaban lo kaye dinak, yak kamte nan lol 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 moun antreneur alma bi, sezon bi da di tambali. Sezon bi da di tambali dal, moun kouman se tok ofisyalman. ci ban bu ba bi wala gay lam yamal mom mo rotal kaddu yoy ci entraîneuram nga xamanteni si moy ansiflé ñu ne ban jour bokal équipe ci avenir bi mom nak lamine yamal mu neymar neena dal bu sañul mo ngi neymar dañuy bokk équipe euh bo ben équipe bo xamanteni si dañ ci football parce que neen dafa apprécier lol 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 talent bu brésilien bob nga xamanteni si moy neymar ñom nak ba sa sen bi nga xamanteni si moy cancelo demb bi sen match di la jaan nañ ko ci aveniram mu lima waxone Lo lo lèr nan, dèman bège tok chè basa. Paske dal amna fè konfortabilite, amna fè djam, amna fè tranquilite. Man kè sa man djabo dèp nèk, dèny fè bège tok. Wala dèny fè bège tok, paske fò fè dal, nek nan fò hamèten si man fè gè sèm bòk pou. Minon gèy moumjòr porti gèy bi, kad diyo yò yò ròtòl. Kamada bin lèndon wakne dè fè yisi djenj. Fofte Kristal Palas, fofte Angleterre, lolo gay amden. Wala lolo gay amden, moun kamada landibik bi. Ganna wabon defen vizit merika alon bapare. Khatim nou kontra bo kame ten si nyari atla. Tit digan tema klop Angle bom, kame ten si. Moun moun di Kristal Palas. Nye kame ten si nyo yi enter de Milan. Nyon lak nyingi wak tanek, nye kame nyo yi wak jono wan. Paske nyon dono begu, sinye portye bi, nye kame ten si moun fofte jono wan. Moun ek, Jojep... Martinez wala gars Djeb Martinez bobu ni di Inter de Milan d'un ko beug signé ñom nak ñay ngay waxtaan ak wa clubam te nena ñu waxtaan bi gaay fim toll ni meun na sax baña guddou ñom Inter ñu jot ci portier bobu nga si moy Joseph Martinez digant Napoli ak Real Madrid toujours Real bi nga xam moy Rafa Marin tay gaay waxtan amna te nenañ tay waxtan bi sax mbiri mën na ca jaaré daal di soti mbiri mën na ca jaaré daal di fété bor ñi xamanteni ci ñoy Napoli jare, fa jënd jour Real Madrid bi nga xamanteni moy Rafa Marin Rafa Marin nak bu ko Real di jaay comme ni ma leen ko waxé ñom dañ ci def Uh, kloz bo kame ten si, kloz da rachal pou nyom real bun ko bege jendat, mbir mi nek kloz kame ten si dal, da fay yon bouti nyom. Men genon nou gaye Sen Media TV le, wey len, di abone, di eme, blen nekho stamit gen di, partaje.